man alquraan may sàkku ci yéen ngeen déglu bu wér day wax ak yéen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. groupe whatsapp ak dirasatul islamiya groupe la boo xam ne dañ fay jàngee ay xeeti xam-xam yu wuute ci lislaam. ki yore wàllu njàngale ma di Serigne Moustapha Dieng al ajrumiya jot nañ koo jàng ci wàllu naxwu, ibnu Duraydin ci wàllu luxa, xuratul absar ci wàllu siira, ibnu Ashir ci wàllu fiq, al faraid di xam-xamu miraas moom it di fànn gu nekk ci wàllu fiq. téere yooyu mooy téere yi nga xam ne jot nañ koo jàng ba pare. ñu toll ci jàng téere yi bulughul maram, siraaju saalik, diiwaanu cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, xilaasu dahab bu maam alxaaji Malik, aljawharu nafis bu maam Serigne Touba, ak téere bi ñuy wax addaaliya ak yeneen xeeti téere. ku ci bëgg a bokk nag inscription bi mooy boo dee dugg 1000 francs la, weer wu dee yaa ngi fay ñetti téeméer muy 1500 francs. yow mi nga xam ne itteel na la mën ngaa woote ci numéro yi 77 253 53 01 wala nga woote ci 77 360 17 58. yow mi nga xam ne dañ laa raw ci programme bi mën nañ la envoyé cours yi nga xam ne jot naa passé. doy naa leen ween man alquraan maa wàcc ci yéen ngir yéegal leen ak sutural leen day saafara ay jàngoro biir xol day ràmm bu wér ay may day ful